doo fi gan moom. macha allah soxna Betty maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay. di wax baat auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. di nuyu mbooleem ñi nga xamee ne ñoo teew ci plateau bi muy nuyu saa mi nga xamee ne moom wóolere la soppe la. di nuyu Seydina Omar. macha allah nuyu la yow soxna Betty yow. ñu ngi lay fay bu baax animé émission bi. jërëjëf nuyu suñu wóolere Cheikh Bara. ndax wax dëgg yàlla taxawaay bu rafetam ci dégg nga maam jaam yàlla yi waaye tamit ci la voix du sans voix. waaw te loolu damay wax chaque jour. maam Khalifa loolu la doon incarné. d'accord fa tabarakallahu nuyu mboolem ñi ñuy seetaan di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu dem jëli kaddu mag ñi. Omar kaddu gaa ngoog. waaw Serigne Ibrahima. Safiru Niass ñu koy nuyu bu baax a baax bokk di Serigne di kilifa teewal fi Serigne Adi Niass ci bëccëg gi muy waajal ca Bambilor léegi nag comme kaddu mag ñi la ñuy waxtaanee ñu sóobu ci waxtaan bi rek ak li ñëpp di laaj. arène nationale lañ ko doon defee daan nañ ko defee Dalifort ci jamono tey jii ñu jëm Bambilor ñëpp nag di laaj lan moo waral loolu. loolu lan bëgg kii. maa ngi lay yeesalaat sama nuyoo ci yow di nuyu xalifa général bu Léona Niassène Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi waaye nuyu ay rakkam yëpp ngay xoolee. nuyu ay rakkam yëpp macha allah. fa tabarakallahu nuyu. Cheikh Seydi Mouhamadou Hadi gannaaw bu ma nuyoo sëriñ bi ak sëriñ Hadi mi ñu fi yebal. ak mbooleem rakki sëriñ bi Cheikh Arabi ak Seydi Bachir ak Cheikh Ahmed Khalifa. li nga wax noonu lu am solo la pour ñu leeral ko. ok da ngay sant yàlla ci yokkam ga. toxal giñ toxal gàmm gi yóbbu ko ca Bambilor ci buntu sant yàlla la. ndax daaw xawma daaw jeeg dama fi def émission ak soxna Fatou. Fatoumata Seye soxna Betty laaj ma ne ma kàddu yi rafet yi maam Khalifa jëmmal. ci pilim kañ lañ koy jëmmal ci am njàngale. mu laaj ma kañ lañ koy jëmmal ci am njàngale. ma ne ko loolu kër gi am na lu mu ci jot a def ci sur le plan traditionnel mooy li ñu tuddee adrasa taqlidiya muy enseignement traditionnel mais am na lu ci ku demee ni sëriñ Hadi modernisé dafa mel ni nag sëriñ bi comme chaque année émission bi moom da koo fonk. waaw bii moom bokk na ci yi nga xam ne fu mu jotee moom moo koy seetaanal. saa xaritam la. comme dafa mel ni kon sëriñ bi daf ñoo dégg. moo waral su ma jumul suñu waxtaan loo bi mu weesoo rek. ci la sëriñ bi taxawal projet boo xamee ne projet bi fa tabarakallahu lancé woon nañ ko fii ci Walfadjri mi ngi tolloo presque 2 hectares yoo xam ne ma nga fa war a def. jëmmal gu rëy gu mu war a jëmmal diine tuddee ko institut islamique africa maam Khalifa Niass. noonu la ko tuddee mu war a am ay domaines yu bari domaine alquran bi nga xam ne am na 2000 personnes daara buy jël 2000 personnes ñu ngi ko fa war a tabax ci moyen boppam. beneen bi tamit am na franco buy jël 3000 personnes ak centre de réception boo xam ne xale yi yàqu pour ñu defaraat leen buy jël 400 personnes. ak poste de santé ci biir. te tamit. actuellement may wax ak yow nii li tax ñu yóbbu fa gàmm ga pour li seen bi jot a def ndax keroog bi mu la xam nga ni day lancé projet di uti li mu ko financé. mais keroog ba mu ko lancé la ne suñ ñetti dërëm yi waa daara ji yor nañ ko commencé wàll ci projet bi moo tax def nañ collectif bi ba mu daj daara ji tabax nañ salle di jàngeekaay yi ba ñu nga commencé jug ci kaw. loolu nag boo koy liggéey pour présenter ko nit ñi moo tax ku ko wax sax ne ko gàmm gi fi ñu koy yóbbu ren sori na di mu ne waaye ay nit a nga fa. te fu nit ñi dem rek. dégg nga nit ñi dañ leen faa war a fekk te moom day wax ne sëriñ li ko utalee ak politicien politicien boo ko joxee suuf da koy saam jaay ko si def ko ay morceau sëriñ nag boo ko joxee suuf day xool ñu mën a dëkkoo ñu wétali ko ñëw dëkk ci ak moom. kon fa tabarakallahu loola mu fa jëmmal fas yéenee dem taxawee fa loola ñu fay jàngale xeeti njàngale yëpp moderniser ko ba mu méngoog jamono. loola moo waral Bambilor léegi dafa bokk ci dundu Sëñ Adi mais place boobu dafa nekk place boo xam ne dafa ñëw pour xeex. insécurité bi nekk ci dëkk bi xeex dégg nga maam crise de valeur bi nekk ci dëkk bi xeex ignorance ak ñàkk jàng bi nekk ci dëkk bi. loola nag la sëriñ bi war a jëmmal te ci àjjuma ji incha allah sax la ñuy def pause première pierre jumaa ji pour commencer wàlle ji xale yi ñett yi ci lañ koy gungee mooy tabaxal ko fa muy jàngee buñ ko tabaxalee fu muy jàngee bu mokkalee alxuraan fu muy jàngee école modernisé. ak foo xam ne la muy jàng fa la koy pratiquer mooy jumaa ji mooy fi ñuy jullee. yooyu dafa gëm ne yooyu moom moo ànd loolu moo waral gàmm gi dem Bambilor macha allah. est-ce que moom mi ngi sóoraale jafe-jafe ci njëlbeen di mu war a tàmbali foofu ci. waaw loolu moo tax presque mën nga wax ne daanaka 1 mois mi ngi fii ay guddeem ak bëccëm yëpp foofu la koy def di xool nu mu def ba changé xañ na am na loo xam ne nag buur ak ndaw yu yoon ñoom ñoo ko amoon ñoo ko ci war a jàppale ndax ku nekk ci dëkk def effort yu mel noonu dana laaj ñi nga xamee ne ñoo yore impôt nit ñi
yore ñi nga xamee ne mooy dégg nga maam soxlaay jaam yi fa la ñi fayee taxi ñu taxaw la ci am na effort yu ñu ci def ñu ngi ñaax ñu gën ko cee jàppale mais daanaka weer mi ngi nii taalibe yi ñu ngi fa nekk ak ñi nga xam ne njabootam lañ di liggéey bu mucc ayib dégg nga yaakaar naa suma jummul 15 jours mi ngi nii ñu ngi baas di liggéey pour fexe nit ñi suñ ñëwee daal foo xamee ne dina xaw a tane moom itamit mu yëkkati ay moyens def ci te loolu yëpp mi ngi ciy bàyyi xel macha allah. lu ci tolloog lu yàlla may rek danañ ko ca def. te xam ne tamit jaamu yàlla lépp mënta nekk loo xam ne lix lay nekk ndax faaw noflaay am ci waaye tamit faaw coono am ci. ab bëccëgu yendu la wala. moom programme bi ni muy commencé chaque année à partir de jeudi rek dafay am ñoo xamee ne ñi ngi bàyyeekoo ci dégg nga maam biti réew mi ak ñoo xam ne dañuy bàyyeekoo ci réew mi ñoo xam ne ci jeudi ci guddi dañuy commencé ñëw actuellement sax am na gan yu ñëw. waaye fa tabaarakallaahu àjjuma bi danañ def prière fii ci Dalifort mais buñ paree rek foofu ca Bambilor ci la animation bi commencé ndax ci ay 3 heures jàpp 5 heures danañ def pause première pierre jumaa ji suñ paree am na xadaratul jumaa bu mag bu fa war a am suñ jógee ko ci loolu ba guddi gi nit ñi noppalu tommanteeg ñi recevoir gan yi ñu ngi leen di recevoir samedi ci suba dañuy ko ubbi ak jàng alxuraan ak ya ci aju buñ paree concours alxuraan bi nga xam ne saa moom ca la daan ñëw bëccëg ga lay tànn xam nga saa dégg nga day añ si quoi. dégg nga ci ñi añ si la bokk. concours alaaji Sidi Lamine bi dañ ko fixé chaque année day am ci école yi nga xam ne sëriñ bi taxawal na leen. nga xam ne bu fekkee daara alxuraan yi rek passé na ay junne école yi nag moom passé na ay centaine yoo xam ne sëriñ bi moo ko taxawal ñu tegal leen prix Oustaz Assane Diouf ci ñi taxawee liggéey bi ci la bokk ñu ngi koy ñaanal di ñaan ñi ñu ko remercier ci taxawaayam ñu taxawal concours boobu bu jeexee nga xam ne Walfadjri chaque année partenaire la daf koy def direct su paree nag guddi gi ñu war a dem ci gàmmu gi ay borom xam-xam yu baari te ren bëri na ay surprise yoo xam ne ci borom xam-xam yi ñuy coow ci dëkk bi ñuy wax ci lislaam lu kenn mësta gis danañ leen fa gis incha allah fa tabaarakallaahu sëriñ bi nag tànn thème bi di kan lan la lislaam gisee ku ñu war a tànn muy njiit parce que sëriñ Hady dafa bokk ci kilifa yi nga xamee ne du àgg ci position bu ñuy xaaree muy kilifa ak lislaam war a wax noppi moo tax dafa tànn waxtaanee kan mooy njiit ku lislaam wax moom lañu war a tànn yan valeur la war a am kan moo war a tànn nu mu war a tànnee buy tànn ci yan base la ko war a teg. kon loolu sëriñ bi war a waxtaanee actualité. waaw moo tax sëriñ bi chaque année daaw politique la waxtaanee ni ki crise bi fi newoon tombanteeg élection législative yi ren mu jël bi te bu ko jëlee it li ci yàlla wax rek loolu la ciy wax. ndax kàddug diine kàddug yàlla la te kàddug yàlla da nga koy joxaleel yàlla nam ko santaane rek. macha allah sëñ Ibrahima kii bi am na solo lool mi nga xam ne noonu nga présenté bi léegi dalluwaay foofu ca kii ca Bambilor parce que léegi foofu nan la nar a demee kii dafa am yoo xamante ni noppi nañ ba pare wala. waaw dalluwaay yi am na ci yoo xam ne sëriñ bi. moo ko tabax ci moyen boppam. moo ko tabax ci am na moyen lu ci jot a pare. yoo xam ne nit ñi dañ fa mën a suturlu ak ay wanag ak yi ca aju. place bi nekkul espace vide ndax. depuis su ma juumul 1 an mi ngi nii. sëriñ bi mi ngi ci liggéey. mi ngi ciy liggéey. ak ay moyens boppam am na lu fa jot a pare fu nit mën a suturloo ak yooyu nekkul esplanade nii rek. boo xamee ni nii dara ndend fay la. waaye it fa mu ko def itamit foo xamee ne ay nit ñu ngi fa jënd kër. di xaar ponkal mu dëkk ndax nit ñi buñ jëndee kër dañuy xaar borom digal gu dëkk ñu fekk si ko. moom nag borom digal mi ngi foofu ñëw na fa. léegi la nga xamee ne wër na ko am na ci rek suñ mbokk yenn kër diine yi ñoo xam ne ca wàllu woowa am nañ fa ay kii. ak yeneen yoo xamee ne dem nañ fa waxtaan ak ñoom te sëriñ bi def na tournée une semaine. ci li ko dalee Bambilor Gorom yooyu yëpp fu kilifa diine nekk représentant tarixatu Mouridiya représentant dégg nga maam suñu waa kër Cheikh maam Cheikh Hadji Malick mboolem représentant kër diine yi fa def sëriñ bi seeti na leen def porte à porte dugg ci ñoom waxtaan ak ñoom ñi nga xam ne dañ koo jege mu ñaan leen pour ñu ubbi seen i kër te loolu moo ko defal boppam boo xoolee ci suñu yenn site internet yi sax yu mel ni PMTV da nga gis dégg nga maam tanaqulaat yooyu muy déplacement yooyu nga xam ne sëriñ bi def na ko loolu nag mooy lim am moom leneen li moom amu ko lim amul nag ñu ko am ñoo ko koy defal léegi bon maa ngi dégg Oustaz mi ngi expliqué Oustaz pour nit ñi buñ ku ci am jafe-jafe pour xam yoon week yooyu numéro yi nga xamante ni bi moom ngay woote dafa naqaree xam wala kii bi est-ce que boo ko expliqué fii waaw accessible na wala kuy ñëw oto bi moom faaw mu nekk oto boo xam ne mën na suuf wa ilaa nan la yëf yi demee waaw yoon yeeg yooyu numéro yooyu moom li tax ñu joxe ko mooy ku jëlee gàmm ci barab gàmm gi di gàmm guñ daan defee arène nationale muy fees waaw dana baax soo koy toxal nga utal nit ñi fu ñu mën a communiquer ba mën a xam nan la ñuy def ba ñëw bu demee ni ki alaaj Dramé nga xam ne loxo la ci sëriñ bi numéro nga xam ne 510 la 29 81 510 77 510 29 81 boo ci ootee ñu ko bokk na ci ñi mën a orienté nit ñi ku demee ni kii imam Mun Njaay moom itamit boo ootee ci numéro am
di nga mën a am ku la mën a orienté fa tabaarakallaahu mu nga xam ne kon da ngay gis ne ci publicité bi bi nga xamee ne mooy daw ci Walfadjri ak mbooleem publicité yi nga xam ne sëriñ bi def na ko yooyu yëpp boo xoolee di nga gis ne sëriñ bi fexe na ba utal ñi fu ñu jaar ba génn numéro imam moo Ndiaye moo nekk 77 649 21 53 d'accord waaye li gën a yomb daal boo taxawee ci marché Mbambilor foo laajte dégg nga maam sañ ci Oustaz Hady Niass bi danañ la ko wax. danañ la ko wax waaw te Mbambilor nag jamono ji saa dëkk bi yow fa la jëm. waaw dëkk bi waaw fa la jëm dëkk bi moom. coola fa la ne boo demee sax xam ni dëkk bi mu ngi màgg. waaw léegi kii ci waañ yi. parce que nga waañ yi mu jigéen bu nu fa tag lekk. munoo at mu fi Oustaz Hady yónnee ndaw nga koy laaj lekk yeeg waañ weeg nangam. déet bi passé man ak moom ñoo bokk de ñoo bokk bool. waaw bi passé Oustaz dana ma ñëwal. macha allah saa moom xam naa waañ yi yaa ma ci gën a mën a wax. déet waañ yi nu ma ci mën la gën a. xam nga comme daanaka gënu waañ nga. fekk na Oustaz. comme daanaka gënu waañ nga. fekk na Oustaz Dalifort fekk na ko arène nationale. ñu ngi lay xaar de Bambilor. ma ne koo xam ne daanaka gënu waañam nga. xam waañam lool yaakaar naa ne su ma jumb see baar xool naa la. mais daal lépp ne ko koo xam ne daanaka gënu waañam nga. xam waañam loolu yaakaar naa. koor gi dafay def ci bëccëg yaakaar naa yaay gën a jekk ci mën a wax waañ waaye wàllu waañ daal képp ku yittewoo ndax diine ji ñaar la. nit ñuy wax sëñ bi danaan dafa am ñoo xam ne xaalal laaw nga leen di wax. am ñoo xam ne da nga naan xaala am yóbbu ca kër ga. léegi nag xaala am def ci biir bi da cee bokk. waaw léegi nag képp koo xam ne ci xaala am yóbbu ca kër ga ak def ci biir bi nga bokk it boo ñëwee la nga soxla ñu jox la ko rek. ndax nit ñu borom diine moom. wala nitu diine chaque jour ñi koy ñëwal ku nekk ak li lay indi. ndax li muxtalifil xaajaati jamoon bi baabihi fa haada lawul fadlu wa haada lawul fadlu fa lil gaamilil uliya walil mudnibil udba walil xaayifi am na ñii bàkkaar la ñuy fóot si ñii leer la ñuy wut ñii lu ñu am yóbbu la ñuy wut ñii lu ñu xam la ñuy wut mbir mi noonu lay demee te ku ne doo ko xeebal soxlaam. waaw xanaa rek wax ni question sax xam naa ni du am mais yaa ngi doon wax sànq ci mbirum maam Khalifa Oustaz Hady jël complexe bi ni ngeen waxee projet bi ni mu nar a toll noonu dippee ko mais ci biir njàng ma ak njàngale ma ay mbindum maam Khalifa dina bokk ci yéen wi jàngale ou bien. xam nga njàng ak njàngale léegi dañ ko moderniser ci biir majalis bi mooy li ñuy tuddee enseignement traditionnel. ku xam askanu Léona Niassène ak ni ñuy jàngalee enseignement traditionnel nga xam ne ñoom dañ ko jëloon def ko seen mbiru bopp ba yéex nañoo dugg sax ci enseignement moderne ndax traditionnel moom diggante jàng xam-xam ak tafsirul quran ak yooyu ak jàngale téere mag yi mag ñëpp nag képp koo dégg ñu naan la Niassène la jàngee day lar dars boo demee du la delloo téere loolu moom lu ñu xam la ñun ñii di wax ak yow nii loolu lañ taxawal Kër Masaar nekk ca fa tabaarakallaahu kon di nga xam ne loolu dana fa am comme ni nga xam ne noonu lay amee ci këri diine yëpp buñ taxawalee yu mel nii waaye njàngale ci wàllu arab ak enseignement islamique léegi dañ ko valoriser dafa am programme boo xam ne gouvernement bi da koo teg te sëriñ bi école yi gouvernement bi teg école am yëpp ci la nekk ñu ci jàngee dañuy génn foofu di dem ci ay université ci loolu ci lay tënku bu fekkee ci wàllu njàngalem alxuraan nag njàngalem alxuraan mi nga xam ne daara yi mu taxawal yëpp ci la nekk muy li nga xam ne noonu la mag ñi doon jàngale alxuraan nga xam ne 4 ans 5 ans xale bi dina mokkal alxuraan ci façon bu yéeme te boole ko ànd ak foofu sax am na terrain de sport bu fa nekk yu ñu fay tabaxaale yoo xam ne xale yi dañuy ma def seen activité tàggat yaram loolu noonu lay demee te incha allah képp koo xam ne andi nga fa sa doom da nga am lu kawe sa njort macha allah internat ak yooyu waaw léegi nag bis bi nag nga waxut benn yoon te gars yi seetaan moom comme Sa Ndiogou mi ngi tuddi añ ak yooyu faaw nga wax bis bi ak ban heure la ak kuy xëy ndax da ngay xëy ñëw ak mën nañoo bàyyi ba heure añ bi ñu doog a départ am yooyu yëpp incha allah bis bi le 23 la mooy samedi mooy gannaaw suba incha allah ni ma ko waxee sànq programme bi suba lay commencé ci àjjuma ji ci jullim juma ak pose première pierre jumaa ja mooy jumaa ji nekk ci biir complexe bi ndax daara ji moom jogoon na ba pare ndax daara ji moo jiitu lépp yëkkati nañ ko ba mu jóg ba saal yi pare bañ kuule ko ba commencé yëkkati ci kaw ndax ñoom ñëpp daanaka bu ci nekk R+3 la wala R+4 jumaa ji nag dañuy def pose première pierre bi mooy suñu paree jublu ci liggéey bi fa tabaarakallaahu comme ni ma la ko waxee samedi bi képp koo xamee ne bëgg nga cee dem na nga xam ne bu ñu commencé xëy rek ziyaar yi day commencé ndax ñi miin dem ci programme bi dañ xam ne sëriñ bi bu ñu xëyee dañ koy ziyaara ba tàkkusaan jot mu génn dégg nga dem ci concours ba nag concours alxuraan bi foofu la cérémonie concours bi buy jeex mooy ànd ak cérémonie officielle bi bu paree nag ñu delluwaat guddi gi nag ci la gàmm gi commencé
ñëpp xam nañ ne gàmm gi ni mu baaxoo di ci Alaaji Sidi Lamine fu 23h jotee rek kilifa yëpp dañuy ànd def benn dufan benn délégation ci njiital Serif Abdou Moutalib ak Tidiane yi di xalifa Cheikh Tidiane fii ci suñu alentour bi rawatina fii ci Sénégal dégg nga ndax mooy fii njabootu Cheikh Tidiane bu fi nekk ci njiitam nag ci la gàmm gi di amee ñu fanaan ca ba bës set te gàmm gi ni ñu koy defee chaque année dañuy julli fajar def ñaan sëriñ bi ñaanal nit ñi yeewi gan ñi te loolu incha allah bu ànd ak dogal yàlla dara du ci sotti. combat dinay am ci bàyyeekoo ci dëkk yëpp. ci Saalum Bawal ñëpp ñoo xam ne bu ñuy ñëw ay biche ak ay car ñooy ñëw waaye ci rassuré comme li Cheikh Bara wax rek li koy dëggal ñu demee ne sama classe gi bi ñuy soog di jàpp gàmm gi ñuy wax sëriñ bi ne ko foofu sori na di mu ne ren mën naa métti lépp mën naa bañ a yemb waaye bu déwénee lépp dana yemb foo xaarul yàlla du la fekk te loolu waaju gëm yàlla rek moom mooy nangu loolu waaju gëm yàlla day dem fu dara nekkul mu def fa dara waaye xaar ba nit ñi def dara ba pare ngay ñëw di xëccoo dara moom loolu du daal ren mooy ñaata édition gàmm gi ren ñu ngi ci 21e édition ci 21e édition ñu ngi ci 21e loolu moom yàgg na ak lew na fekk fa dara nekkul nga def fa dara incha allah bu soobee yàlla dana fa def dara ndax yàlla yaakaar dong la tegal jaamam yi ak njort te njort ak yaakaar nag lu sotti ñoo ko sottal sama maam Sidi Lamine daan wax ne bu kenn rey dut ndax dut mooy tax dégg nga maam ñu àgg ci certitude jërëjëf dafa baax waaw olof yi nee na yan bu diisee dañ koy jàppoo du ñàkk ñooy woo wala ñu ci war a taxaw wala kilifa yi ñi ngi ñëw wala ñi ngi tànqam lu ba léegi ni ko boromam di woo ma ne ko ni ko boromam di wootee rek noonu laa koy wootee moom buy woo du ne maa ngi woo diw ndombal tànk sangam la yoree day bañ yëf yi nekk lu ñu ndayalee ka magaleek ya ca aju parce que day wax ne kàddu moom ku ci leble bor mbaa nga fay ci bor dootoo waxate ci yàlla dama daan li muy wax rek laay wax moom suy def mbir di ko def ci diine danaa commencé naa ku ma ca fekk rek ma defal la ca diine ku ma ca fekkul tamit ma nekk ca ka ma ca nekkal kon loolu mu ca wax rek képp koo xam ne nag bëgg nga lu baax ci lu mel nii li alquran di wax li misli hada fa yaamalil aamiluuna ci loolu fa tabaarakallaahu ci ngay nekk moom it suñu mag sëriñ Hadi nga xam ne yàgg nañu yebal fii ñu ngi koy ñaanal yàlla may koy yegg ak yeggali ak confiance bi mu am ci ñun di ko ziyaarewaat beneen yoon di ñaan yàlla bis bi yàlla may ko réussite di ziyaara beneen yoon suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa ak Cheikh Seydi Mamadou Arabi Cheikh Seydi Mamadou Bachir Cheikh Ahmed Khalifa di ziyaare suñu wéyjur Cheikh Aboubacar Safiou Niass nuyu suñu waa complexe Daaru Rabbaani yi na nga xam ne mooy école bi ñu taxawal ci Kër Massar ñu nekk fa muy jàngale franco arabe ànd ak internat xam-xam di leen ziyaare ñoom ñëpp di wax ne tamit maa ngi lay yëgal loo xam ne ni maa ngi koy yëgal di ko yëgal njabootu sa wéyjur yëpp mooy ziyaare loolu ñeseen bi jàpp nañ ko 3 février invité naa la bii paa nag doo wax invité woo ma incha allah macha allah incha allah jërëjëf monsieur Ibrahima ñu lay jaajëfal bu baax ñax di lay ñaanal mbir mi leer na kon le 23 rek ajjuma lay tàmbali waaw ku mën a fanaan ku mën a xaar ba samedi te nga ñëw ñu fanaanee gàmmu ji ñëpp waran fekk aadi ñi jënd kaset yeeg ñi ñëw ci xadra yi yeeg ñi ñëw ci waxtaan yi ci Walfadjri gi yëpp aadi woo na leen woo na këru diine yëpp tamit te incha allah